RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. waaw bañ nga rëccu ko rek ndax yow la gën a wóolu ci yàlla. waaw yow la gën a wóolu ci yàlla te fekk na nag moom it mu ne koy wax na fàttaliku ni ku jëkk yeewu rek ni sa morom sàngal la. waaw ku jëkk yeewu rek ni sa morom sàngal. waaw loolu rek la. waaw ndax yow it jaaroon nga fa bu ñu la yërëmul woon doo ak jaaroon nga fa bu ñu la yërëmul woon doo ak bu ñu la yërëmee ba nga ak si yërëmal ñi ci def. wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta muminan tabtaghuna arada alhayati dunya fa inda allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qabl famanna allahu alaykum kon nag fatabayyanu. yàlla nee na ràññee baax na fatabayyanu. waaw ràññee baax na am na ñu ràññeewul ñàkk ràññee musiba la. mooy koo jiitu ci mbir rek ni ko wattu ba kat nangam nangam ba ma ñëw ci daara ji nangam nangam ba ma ñëw ci daara ji nangam nangam te yow it ñi la jiite woon ci daara ji xamoon nañu ne mbabba daara nga wallaay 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 ràññee baax na de wallaay ndeysaan. fatabayyanu wallaay man ko bëgg fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala ca bu jëkk ba. waaw fa tusbixu ala ma faaltum nadimin ak fatabayyanu ji inna allaha kana bima taamaluuna xabira. dañoo am gàmmu ci Tiwaawan woo Alaaji Mbóoj woo Alaaji Tamsir mu di ko gàmm fekk Sëriñ Babacar a ngi ci biir di ko déglu mu dal di rek xale yi ni ko ban bunt lañ lay wéyal mu ni waama uhdi a ma déy ko ni ko teg ko def bu gën a woyof. mu gàntal rek ñu woy waama uhdi am mu nekk ci guddi gi nekk ci ba tabarkalla mujj na ñuy déglu di miir moom itam muy miir
ndeysaan nu xëy nag dem seeti góor gi ñaa tabarkalla nu ngi leen di ndokkeel ci guddi biig gi waaw bi ka ndokk sawal la tabarkalla seen waa ji day sonn na biig de waa ama uute de dafa yombul waaw ndeysaan waa teggin ya mu ne dafa yombul nag mosula yomb wallaay tax ndeysaan nu réew ma ni ko moo tax day gàmmu gi jeex wax naa ci ñaari bayt mu ni ma ban la ma ni ko qaala al mufassiru maa qad qaala fantabihu إن المفسر ما قد قال قد قال rek mu def ni mu daan def fi mu toog muy ree bu di ko dóor waaw wallaay ndeysaan jël loxo bi di ko dóor ci canapé bi mu toog waaw qaala almufassiru maa qad qaala fantabihu inna almufassira maa qad qaala ndax wa aama uhdia baytun azza maslakuhu لذاكم قال فيه الحبر ما قال li gën a yéeme mooy kiy jëf ci cadre ngëm kiy jëf ci cadre ngëm nee na la ca gën a yéeme mooy li nga miin ci moom te teewul muy toxu xam nga li gën a yéeme ki nga miin te li nga ko miine bés bu ne nga gis ko ci moom kooku bu ngeen jéggee fukki at nga yëg ci moom yokk fukki at dara gënu koo yéeme xamuloon xam nga jëf yiw judul yokku
te yokk borom. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf.